Nogay dindi sa micro bi dindi ko dégguñu la bu baax yaa ngi waaw kay léegi présenté wu dama bëgg nga présenté wu wax yow yaay kan sénégalais waaw mais Nogay bu dee ñiy seetaan live bi foofu dañ koy wàññi parce que mënoo nekk ci néew parce que lii dañuy leeral adduna bi ñoo lay seetaan da ngeen di wàññi son bi ok léegi yow la ñuy déglu léegi Serigne Khadim ban année la ñëw fële la ñëw Touba. xaw ma ban année la fi ñëw de mais yàgg na fi daal. yàgg na fi. waaw yàgg na fay jàngale. ok kañ la commencé jàngal xale yi. yàgg na de jamonoy couvre-feu ba fekk na ko fi. dégg ma. ma ne jamonoy corona bi fekk na ko fi. ah jamonoy corona bi fekk na ko fi. waaw am na fi 5 ans. ok léegi kañ la commencé di tëddee xale yi. dégg ma. kañ la commencé sëñ Khadim di tëddee xale yi. ci corona bi dafa commencé. ok léegi ñëwal ci situation bi tëddee xale yi nan la demee 27 xale yi. waaw. acca ñëwal ci expliqué ñu nu mu demee. c'est que bi corona bi commencé. waaw. waaw léegi ci la jëlee xale yi. waaw. ci la jël xale yi. day jël saafara. waaw. day defar saafara. waaw. léegi nag xale yu jigéen amoon na ay dongo yu góor mais dongo yu góor yi bari wuñ woon. waaw. waaw léegi danaan xale yi ñëw leen ngeen sangu day tax ngeen mucc ci corona bi. waaw. waaw affaire yooyu loolu la gëmloo xale yi. waaw léegi bi mu leen sang noonu. waaw. yenn saa yi da leen di togg laax bu toggee laax bu xale yu góor yi bëgg ñu lekk xale yu jigéen yi rek ñooy lekk. waaw. waaw xale yu jigéen yi ñooy lekk. waaw. ci noonu nag ci la leen gëlëmalee. waaw. ndax lii mu def nii moom. su amul woon gàllaaj bu baax bu ko defee ñaari nit ñetti nit feeñ na du egg sax 27. waaw mais 27 xale nan leen mënee tëddee ñoom ñëpp 27 xale ñam leen ñoom ñëpp nu mu demee noonu affaire bi. waaw mooy li ma la expliqué rek da leen di sangat. di leen jox ay lekk. waaw. xiital xale yi ci boppam xale yi dañ koo bëgg ba daayira buñ ko déggee daayira. waaw. seen waajur yi ñu leen tere mais xale tant que demuñu ca daayira ba duñ am jàmm buñ ko déggee daayira rek mu ne fa di waaraat di waxtaan rek. waaw xale yëpp ay daw ku ne naan sëñ Xaadim man ca daayira ba sëñ Xaadim ñëw na sëñ Xaadim ñëw na. sëñ Xaadim ñëw na ku ne naan sëñ Xaadim ñëw na te fekk ne xamul seen musiba la naan ñëw na. gone yi lu waaw ma ne la xale yi ñoom ñëpp ko gëmoon dañ ko gëmoon ba fuñ ko dégg dañuy daw dem fa daal dem ci moom ndax bëgg guñ ko bëggoon. waaw loolu yëpp li mu def si ñoom la. sëñ Xaadim bii ku bon la. kii kay dañoo bett yow Adama. léegi ba ngeen léegi ba nan ngeen xamee ne sëñ Xaadim moo tëddee 27 xale yi nan la situation bi demee. waaw ni ñu ko xamee mooy benn xale da ciy am benn xale boo xam ne. waaw. koo seqal moom ci suba si. waaw. waa ne ko bu ngoonee da ngay ñëwaat. waaw. xale bi tamit daal di lànk nangu ta dem jàngi. waaw fekk yaayam moom xëy na ba liggéey. léegi bu ñu toogee jàngiwul magam bu jigéen mi ne ko la moo tax jàngi woo mu ne ko du ma jàngi tey mu ne ko lu tax nga xëy jàngi te gontoo dem jàngi. gars yi yéen ñiy laaj photo sëñ baa ngi nii. ok léegi ñu ne ko lu tax xëyoo jàngi xale bi ne lan. xale bi ne ko du ma jàngi ci ngoon gi ndax suñu sëriñ daara bi daal dañuy tëddee. ok mais dañuy baaraam ak yooyu rek magam ji ne ko loolu dëgg loolu suñ xaar defu ko dangaa bañ a jàngi. waaw. mu ne ko boo bëggee ma indil la sama morom yëpp nga laaj leen ko. waaw. léegi nag si la woowee yaayam fi muy liggéeyee di expliqué ko ne ko diw de nee na sëriñ bi da leen di tëddee ak jël baaraamam di ko def seen awra yi moo tax jàngiwul ngoon. yaay ji ne ko maa ngi ñëw. ok jël taxi ñëw ci plan bi. waaw léegi nag ci loolu nag ci lañ dajalee xale yi. waaw xale yi bi ñu leen commencé laaj dañoo bañ kenn ku nekk danaa la déedéet bokkuma du man. waaw defuma dara. waaw. waaw loolu la xale yi doon wax defuma dara. waaw. man ci laa woo sama rakk bu jigéen woo ma wax ma ko. ma woo sama rakk bi wax ko. ki nga xam ne def na ko mu ne ma déedéet man bokkuma si. waaw.
ma ne ko boo ci bokkul bu ñu demee hôpital dina firndeel ne yow ci nga bokk bu hôpital bu waxee ne yow ci nga bokk waaw sama yaay bu ñëwee dina la dóor ma napp ko wax ko lool mu soog maa expliqué ne ma waaw commencé jooy waaw ne wante sëñ bi fekk avant lii yëpp di xew gone yi bu ñu ñëwaan toog boo waxee ne seen sëriñ bi moom jaaytaar la wala dara dañ naan la suñ Xaadim de loo wax da koy dégg waaw xale yi loolu lañ daan wax naan daa yor kurus boo xam ne kurus gi moo koy waxal bu ko waay wax sa kër kurus gi daf koy nettali ok léegi ba ngeen demee ca docteur trouvé na ñoom 27 personnes yëpp ku ne am na certificat médical buy wane ne sëriñ bi laal na la waaw ñaari hôpital lañ leen yóbbu waaw hôpital biñu jëndal fii nga xam ne waa Touba ca kanam ñoo ko tabax waaw fa lañ leen yóbbu sage-femme bi bindal ñu koy ne moom amul droit di wax li nekk ci xale yi lépp waaw il faut ñu hôpital yu mag bu mag moom moo am droit di ko wax waaw ci lañ demee hôpital Seexul Xadim bi nekk yoon Daaru Musi waaw hôpital boobu biñ ko xoolee waaw nañ ñëwaat leen ni ngeen fi ñëwaat jël si résultat yi dem leen dem leen police porte ji plainte waaw ñun ñu dem gendarmerie bi nekk fii Belel waaw ñu porté foofu plainte biñ ñu waxee ne ñu jour tel ñëw leen jël si résultat yi biñ demee jëli ko ñu ne ñu gendarmerie ngeen koy jébbal bu leen ko daaj waaw ci lañ demee jébbal ko gendarmerie waaw commandant bi lii yëpp waaw léegi nag kayit yi ñoom ñëpp am seen certificat médical 27 personnes yëpp ñam na leen 100%. ñoom ñëpp am nañ ko kayit yi nag ñu ngi ci gendarmerie ak police. waaw ku nekk fa nga déposé ñoom delloowuñ la say kayit ñoom ñu ngi ko téye. ok mais ba gaañu wuñu. ok am na si ñu am ay gaañu amoon na si ñoom ñëpp daal lañ bindal ay analyse ak ay kii yoo xam ne moom lañ war a def. mais laaj ngeen xale yi ba xam sëriñ bi da leen daan weggal di leen defloo ay position wala direct wala nan la ko daan defee ak ñoom. déedéet loolu moom wax dëgg yàlla ñun mënuñu ko laaj suñu xale laaj nga ko yow mu ne la xaama jox la ci am na si doom tamit. waaw ku ci am doom rek ñi am doom ñëpp laa bëgg ñu interview benn par benn. léegi moom sama doom bi ma ko laajee. waaw. moom nee na maam nit ñi dañuy ñëw di ko seet si xam nga lu bari. waaw. su la fee buntu bi daf naan leen bu leen sumeeku yaa ngi may dégg da ngay sumee sa silib rek bàyyi noonu. moom te mu sumee ko tol benn abbaay rek bàyyi noonu moom rek mu féex. waaw. léegi su nekkee ci biir dañuy def su nit nee koŋ-koŋ salaamaaleykum mu ne ko may ma tuuti. léegi su taxawee tuuti ci kanam tuuti xale bi génn yor taay téere mu daan ne léegi xale yi dama leen di dugal ci biir pour tari bi leer ndax bu nekkee ci mbaar bi tari bi du leer normal. waaw. waaw noonu la leen di def leen koŋ-koŋ mu ne ko may ma tuuti léegi nag soo duggee waxtaan ak moom mu ne dama leen di ci biir kër gi. ci biir néeg bi ndax bu nekkee ci tari bi du leer. parce que nekk yoo su nekkee ci biir da leen def lu bon di leen saay-saaye. léegi nag soo dee bay génn ak nit ki ci biti da nga yor sa téere mel ni ku deful dara daal. waaw. léegi mën na xale yi fii ci biir ni taree léegi jabaram ba yëg ko. waaw. jabaram yëg ko ba yëg ko xam ne wax ko benn yoon wax ko ñaari yoon. waaw. bi mu dee mënatu ko supporté moom jabar ji dafa dem yoonam. waaw. bi mu dee wax ko ay mbokkam ñu commencé naan dañuy ñaan baat affaire yooyu ci affaire bi ci la kalaatee jabar ji moom si nga xam daal daw dem ba léegi moom jabar ji mi ngi kër yaayam moom. ok mais yow ñaata doom nga ci am. man am naa ci sama jarbaatu jëkkër ak sama benn doom. la mais ñoom ñëpp am nañ ay gaañu. ñëpp am nañ gaañu ñooy bindal ay pàccal yu ñu raxasi seen bagage affaire yooyu ak ay doom yu ñuy dugal ci biir moom daal am nañ ay kii yu bon daal moom perte blanche yu bon. mbaa kenn ëmb ci. nee am nañ kun fi gi de moom nday bil gi moom nee moom moo ko njëkk a xamal góor moom ki fi ëmb ba am doom. am na ko ëmb ba am doom am na ko fi ëmb ba am doom nee na moom moo ko fi njëkk a xamal góor. léegi nag moom bu ñu ko xamalee góor ci diggante bi da am jëkkër. waaw. ay jëkkër ji moom tam muy laal jëkkër ji laal bi jëkkër ji xamee moom tam daal jëkkër daal koy wàcc. sëriñ bi da doon laal jëkkër ji di laal. waaw maanaam jëkkër dafa am jëkkër. waaw. sëriñ moo ko njëkk a xamal góor sëriñ bi. sëriñ bi waaw. waaw sëñ xaar léegi nag ci diggante bi. waaw am ku ko gis bëgg ko. waaw am ku ko gis bëgg ko am koy takk. waaw. bi mu ko takkee su tëddee moom amul ndaw ndax sëñ bi moo njëkk ci moom. waaw. léegi su tëddee bëgg am ko ñëwoon ñu lido si doo ñëw lido si indil ma sama reer. waaw.
daan ko laal bu dee ba jëkkër ji xam ne kii am na ku koy laal jëkkër daf ko wàcc léegi nag doom ji judd na kenn xamul jëkkër moo jur kenn xamul sëriñ bi moo jur mais doom judd na fi moom des nee na sëriñ bi moo ko njëkk a xamal góor moo ko njëkk a xamal góor ok léegi ba mu tëddee seen doom yi ba pare 27 xale yi da ngeen a dajaloo yéen ñëpp seen yaay yi am du ngeen def wala nan ngeen mujjee maanaam ba mu tëddee ñëpp 27 xale yi nan ngeen mujjee nan ngeen mujjee amoon na médiation toog waxtaan ak ay yu kenn xamul waaw moom toog nañ waxtaan budul benn budul ñaar waaw biñ kenn ku ne dañ laa yóbbu hôpital dañoo fekkante hôpital ñu baree bari ay fukki nit ñaar fukki nit dañuy fekkante hôpital te ñoom ñëpp ñoo bokk benn kaa bu ñuy dox kon sëriñ bi yaa naa ñam boy di bari ko mi ngi leen di daal léegi nag daf leen xale ñoom biñ demee ba gindeeku xam nga affaire bi mu dem na ba toj waaw biñ demee ba gindeeku ànd ak seen xel nee na ñun daf ñoo toggaloon laax waaw bi ñu toggale laax ñun ñëpp ñu sukk lekk ba yegga mu raxas bool yëpp def ko ci benn paan daande ko leen di jàngal te damaa bëgg seen xam-xam gën a yokku lii da ngeen di dem sangu ji ci yaa ngi may dégg waaw léegi ñoo dem di sangu léegi nag loolu moo tëj seen gémmiñ ba xam ne lu la waay mën a def doo wax su dikkee ko ne ñoo waar waat musuñoo def dara ba demee ba gindeeku ba xam ne affaire bi leer na nag kenn ku ne wax fu mu jaar ak yow kenn ku ne mais porte ngeen ko plainte porte nag moom kay ñëpp a ngi yéen ku nekk porte na plainte ñaar fukki nit ñeeg juróom-ñaar kenn ku ne say dossier ngi pis ok léegi sëriñ bi dafa tëb biir bu daal di daw waaw léegi nag bi ñu ko attaqué sëriñ bi moom mënuñoo rek ci dina feeñ de gis ngeen ko Touba wala ba tey feeñagul ba léegi feeñu kenn gis ko ba léegi ñi ñuy wax yu kenn xamul fu mu ne dina feeñ de avec Adamo rek dina feeñ te képp ku mu laaloon incha allah dina la delloo sa ndaw cagala am na sànq laa wax Fadal mu ne ba ngeen ko laajee lan moo tax danoon wax naan dafa dépression li muy jàngalee bëri xam-xam bee fees ci bopp bi moom ci jëmmam waaw su attaqué bi ko ki ko njëkk a feeñal bi ko yaayam attaqué waaw ci guddi googu la dem moom jotut a wax ak kenn ci guddi googu la départ waaw yaa ngi may dégg moom ci guddi googu la départ léegi nag ay mbokkam ñoom ñoo ñëw waaw léegi bi ñu ñëwee daan ne moom xale la moom xamul dara yéel ko jàppale mais xale la te am na xam-xam yow boo xam ne verdi yoo xam ne boo xasee commencé di jël da ngay dem ba sa bopp day def rek loo moo ko def loo waaye ñu ngi leen di jéggalu di leen masawu di leen baalu àq nag di xalaat lan mooy seen décision ba décision ngeen ci jël daal waale ko am dépression kay doo ñami xale lan moo tax ñëbul seen famille rakkam jooju wala yaayam dépression kay foofu la gën a mu ci ay xale xam nga dépression kañ nga ko mën a am xam-xam bu feesee sa dell ba nga xam ne yow da ngaa war a mën a laale rek te bàyyi ay jigéen bàyyi sa yaay bàyyi sa rakk ci jigéen bàyyi sa jabar ñëw di laale xale kon kay wér nga dara jotu ko dañuy fen rek dara jotu ko xoolal dara jotu ko lu ko tudd dara mbokk ko jabaram am na jabar doom am na benn doom bu jigéen moom la taawloo jabar ji xale bu ndaw la jëlal loolu jabar waaw ñun loolu metti wuñu ne xam nga la moo ñu metti waaw mbokkam yi biñ ñëwee ne ñu dañoo bëgg ngeen jéggal ko waaw ñu ne leen ñun lu mel nii mënuñu kaa jéggale ndax boo ko jéggalee sa xale bi bu màggee ba xam moom dina la mere te mën na koo indil xaru wala leneen lii kay dafa ñaaw waaw te ñun ñooy seeni parents kon nag dinañ leen jàppale topp ñu ne ñu même boo leen baalewu tamit du mujj fenn yéenay perte ndax yàgg nañoo am kaa yu mel nii te mujjut fenn laal ay xale di perte du ngeen perte de sëriñ bii dinaa ko wër di live ci moom affiché ko ci àdduna bi ba ngeen jàpp sëriñ bi moo ñam xale yi 27 filles sénégalais yi kii 27 filles ay xale yu ndaw la jàpp tëddee leen violé leen yàq seeni awra daal di daw dem yoonam ay mbokkam naan ñii ñooy perte du ngeen perte de nogay bu ma la waxee du ngeen perte rek du ngeen perte kii doomu xarab la jàpp ay xale yu ndaw violé leen di leen jox ay lekk tëddee leen ñoom ñëpp waaw bismillah continue dama ne waaw ñoom lii du gan ci ñoom lii nii gan ci ñoom moo tax nag boo waxee ñu ne du ngeen di perte fu leen neex dem leen la ñu sànnee lox fu leen neex dem leen yéenay perte yéen xam nga ji dañuy yàq deru mbàkke yi ndax boo nee mbàkke ñu bëri na naan dañuy yàq deru mbàkke yi sëriñ Xaadim Mbàkke lañ koy woowee sëriñu cagala amul mbàkke amul puude mbàkke la waaye caga bu bon la yéen tax ngeen kenn bëggut a sant mbàkke ay doomu xaram ngeen boo nee mbàkke ñu naan mbàkke sëriñ la dañoo tedd man du mbàkke yëpp kii doomu xaram la mbàkke la sant mais ku bon la du ñëpp de waaw mais kii ku bon la moom ñëpp de waaye kii di moom
kii de moom ku bon la bokk bu ku bon la sax. waaw dégg yow ñaaw na. ok yow am nga ci benn jarbaat ak benn kii. ak benn doom. am na ci benn doom ak benn jarbaat kii di wax nii. jarbaat. waaw ak benn doom. waaw. léegi mais xale yëpp ñu ngi ci jàmm ñu ngi ci dëkk ba. waa instant moom ñun ñëpp ñu ngi ci jàmm kenn koy yaay sa yaay toog mu lay defal say bagage di la faj say faj yu sew sewaan. ok yàqal leen seen avenir moom benn xale baaxatu fi. non du te baax koñ bi ni mu toll te taxaw na ñaar dama ne la. waaw ñaar fukki xale yooyu juróom-ñaar. waaw am na ñoo xam ne seen i dossier génnagul. xoolal maanaam ñi nga xam ne seen i dossier ñoo rek ñi nga xam ne seen i dossier moo génn moo doon ñaar fukk ak juróom am na ñoo xam ne seen i dossier génnagul. te daa am ñoo xam ne aadama ay naan fekk lañ ñoom xaalis lañuy jaam am na si ñoo xam ne dañ ne moom jéggale nañ ndax ñëw nañ fi ay 23 heures di ñu jéem a koromp. déedéet bu leen koromp de waaw. koromp ci koor gi la ay 23 heures guddi na sax ba fa lañ nekk ba minuit naan ñu jéggale leen ngir jëmi Serigne Touba. ban jëmmi Serigne Touba man lii buñ ko defoon sama doom. soo ma nee jéggal ma ngir jëmi Serigne Touba dama ma lay jéggal ngir jëmi Serigne Touba da ngay kat ay xale safurlaa sa jéggal ma da ngay laal ay xale ba yàq seeni taat violé leen naan jëmmi Serigne Touba yéen a yëpp Serigne Touba mbàkke yi di ñame ay xale di jéggalu ci Serigne Touba yéen du ngeen sax ay nit. waaw loolu de la laal ay xale naan da ngeen di jéggalu ci Serigne Touba ji yem nañ Serigne Touba. yéen a ay magam ñoo ñëw fii ànd ak am Diop mi nekk seen TV am ma xam ne ñëpp a ko bëgg. waaw ñëpp a ko bëgg ñun dañ koo bëgg chaque jour ay vidéo ak émission duñ ko tardé bi am seen TV ànd ak am Diop ñëw fii naa ñu jéggal leen ngir jëmi Sëñ Touba ñun dinañ fi ñëwaat ak beneen kii daal beneen anam. jëmmi Serigne Touba dinañ fi ñëwaat ak beneen anam wax leen ñu li ngeen soxla yépp ngeen jéggale ngir jëmi Sëñ Touba ñu ne la ñun duñ jéggale ngir jëm ndax jëmi Sëñ Touba ndax dëkk bi ko defee sax dafa ñaaw. dafa ñaaw Touba ci boppam dafa ñaaw lii Serigne lii ki ci waroon a njëkk a jug Serigne Mountakha la. waaw ak bi mu jëlee dégguma la bu baax. waaw. ma ne. waaw. dama ne la xale bi ci gën a nekk mag. waaw. fukki at ak juróom la am kon xam ngeen ay xale rek la ko def. dégg ngeen xale bi ci gën a nekk mag 15 ans la am dégg ngeen bu baax. ki ci gën a nekk mag 15 ans la am. xale moom la am de ki ci gën a nekk mag. waaw léegi daal mi ngi noonu gars yi cas bi noonu la demee Serigne bii ngeen di gis nii mooy Serigne Khadim 27 xale la violé Touba. Sam guy gi 27 xale. kër goom. waaw Sam kër goom guy ga. waaw dégg ngeen. te daara la leen doon jàngal alxuraan la leen doon jàngal. alxuraan waaw. waaw léegi jàng alxuraan lan la ci violé nit jàng alxuraan kese boo bëggee bu dee da ngaa namm kay bëgg a ñam kay xanaa am nga jabar. wax dëgg yàlla. moom de li ma ci ñetti mooy bu yemoon bu ñu nekkoon ci ndox ci jeeg ji sax moom ak ñu sëy ba tas du doon kaa mais xale yu ndaw yi 15 ans 14 ans 13 ans nga def leen lu bon ban xam góor xam nga loolu ñaaw na. bu demoon ci jeeg ji kay doo am problème ak ñu mag ñi. waaw. ay xale yu léegi ana xale yi ñoom. xale yi ñoom ñëpp a ngi fi. waaw da nga ma waroon a jël nag quelques xale ma interview leen laaj leen du leen sëriñ bi doon def waaye ñoom duñ ko xam duñ ko mën a expliquer. ñëw sëñ bi doon def mën nga koo wax. yow waaw ñëwal non man nga doon dëkk ñëwal mën naa la dugal nii ci ruq bi nga wax li mu la def lépp ñëwal. ne ko allo ba mu ne la waaw allo Adamo. waaw. léegi kii ci ñi mu doon def ci kenn ci la léegi mooy sama jarbaat bi ma la doon wax kenn la ci ñoo xal ak moom. ok léegi waaw yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm waa. waaw léegi expliqué ñu sëriñ bi nan leen daan tëddee ak nu mu leen daan def. sëriñ bi jërul suturaal waxal lépp gaa yi naan ñu ngi bind ci commentaire yi sutura kii jërul suturaal ku bon la. jërul suturaal moom ku bon la. waxal ni leen daan def lépp. dañ daan tëral si digg laal bi. waaw. di koyam. waaw dañ ko dugal suñu taadi. waaw di koyam dañ ko sexal naa macc leen. te ku lànk daan jàpp duuru ba ñu bëgg a dee. dégg daan la jox ay laax daan la sangat lu nekk mu def la ko bu mu jóge bu jël ab kurus naan la kurus gii nii boo demee seen kër di ko wax fii damay fekk si naa la dóor ba nga bëgg a dee te defuñu ko man kese bu xëyee ba xam nga nu daan defa daan dugg néegam woo kenn kaay tar si néegam daan dugg woo kenn kaay tar si bu kenn ñëwee mu def ko
waaw su kenn ñëwee mu def ko waaw xale daf ko génn nga woo ma kenn su kenn ñëwee mu def ko noonu te du ñemee wax dégg ngeen bu baax sénégalais yi kii mooy doomu xaram Serigne Khadim Mbacké waaw te suñ bañee dañuy dóor dégg te ñëpp lay boole dóor comme ci soxla nga lànk ñëpp lay boole dóor dégg ngeen bu baax sénégalais yi kii li muy nettali dafa leer Serigne bii doomu xaram la dinaa ko wër nag man ba jàpp ko ak boole ko waa section de recherche dangay góor nga jàngal waaw dangay góor nga jàngal waaw xam nañ ko waaye daaw ñemee wax ndax ku ko ci wax daa daan dóor dégg ngeen mais yàgg na leen ba mu leen daan ba mu leen dalee tëdd yàgg na yàgg na kay corona ba woon ba léegi am na fi juróomi at Serigne bii moo bon ñaar rakam ñu nekk daara ji xamoon nañ ko waaye ñoom dawuñu ko wax ñaar rakam ak dongo yi ñëpp ko xamoon dégg ngeen loolu sénégalais yi lii ko mu dawul sa yaram moom yow ñaata at nga am man waaw fukki at 10 ans la am xale bi waaw yow yaa ci gën a mag yaa ci am 15 ans waaw waaw ok moom moo ci am 15 ans maanaam ñi Serigne bi violé kii moo ci gën a daw moo ci am 15 ans kon ñi si des ñëpp ay xale la Serigne bii ko bon la waaw xam nga ki gën a teel moom ay 7 ans 8 ans la am acca mu wax la moom li mu ko daan def baax na waxal lim la def rek waaw waaw maa ngi lay nuyu yaa ngi si jàmm allo yaa ngi si jàmm waaw kay expliquer Serigne Khadim bu bon bii dan la daan def ak nu mu leen daan tëddee expliquer lépp bul bàyyi dara man dama daan woo waaw jël loxoom dëgg baakaram bi waaw lan macc leen seen koy yi waaw ba si yàgg mu jox ay laax ba ñu lekk leen waaw daa jëraa si lañu sanga leen ko garab la waaw mu jox mu jékki-jékki sa corona ba la woon ba tey mu jékki-jékki daan ne garab la sangoo leen ko waaw te buñ ko deful dañuy dóor waaw te mun kaa wax dégg ngeen li xale bi expliqué mu jël waaw demal mu jël kuus gi naan kuus gu dem seen kër di ko waxaat danga xam dégg ngeen bu baax li muy expliqué dégg ngeen waa live bi ñëpp ak lay soutenir ñii ngi jooy ñii seen xol neexul parce que 8000 personnes sénégalais jooy seetaan daanaka Sénégal gi yëpp ñu ngi ci live bi di déglu ñu lu ñaaw li nga xam ne nii Serigne bi def na leen ko léegi nag ñun ñi nga xamante ni ñooy influenceurs yi di nekk ci TikTok bi Serigne bi dinañ ko weer ba àdduna bi xam ne ko bon la dèjà weeru na ndax ñiy seetaan bari na beneen ji dinañ ko boole waa cercle de recherche boole ko policier képp koo xam ne xam nañ la ñu wër ko ba jàpp ko. allo waaw allo Adamo waaw waxala kii doomam ci nekkal waaw acca jox ñu ko sëñ bi naa def maa ngi siyaar ba yaa ngi si jàmm yéen a ngi am jàmm man mii waxee sama doom la bokk acca sénégalais yëpp ak ñi ngi lay déglu yàlla loo ñu mën a dimbali si sëñ Xaadim dimbali na ci ndax sëñ Xaadim suñu ko xoli toog na ci suñu doom yi dama tudd génn waaw ndax suñu génnee de Xaadim lañ leen woowee waaw ak ay 2 mai waaw déggal loolu te gone gum ci munta laal yàq na la waaw dégg ñi am na ci gone yoo xam ne ba tey dañoo feebar bu ñu dox dañuy soox ñi mën a baaraam na la ñu mën a tëdd na leen fii nag la xew saam guy ga kër golo lu ngeen ñu ci mën a dimbali daal dimbali ñu ci ndax def na li muy def ba pare dem gisuñu ko dégguñu ko te xam nga lu toll ñaar fukki xale ak juróom-ñaar kenn mi sax bu ko defoon ba tey tëj nañ ko ci kasa bi moom mu def ko kenn gisu ko kenn génn ko affaire bi nag ñun xamuñu lan lay nuru incha allahu rabbi ñun dinañ def lu nu mel mais xamuñu lan lay nuru dinañ def lu mu man ba mu feeñ parce que tamit ji mu violé ay xale lan te mën nañoo sax feebar wala mu bàyyi leen dara moo ci mën a dimbali nit xale yi fii yëpp a yàqu
waaw dégg nga xale yëpp a yàq dégg koo nga ci yóbbu hôpital ñu ne dina la ba laal na la waaw dégg nga na nga xam ne loolu tey kenn nit bu violé woon kenn rek ci kaso bi lay dee moom mu violé ñaar fukki xale ak juróom-ñaar 27 mënuñoo fexe ba askan fi ree ci suñ Xaadim mënuñu koo fexe sëñ Xaadim bii de dootu ko defati dinañ ci jàpp de da ngeen kontaan de jàppal ci nit man waaw wuñ ma waaw mbokkam ni ñun ñooñu gën a naqari fu ñu dajee dañuy mbëllee naa yéenay perte dem ngeen waa dajal da ngeen a noppal ko fu ñu dajee ñoom ñaa ndax da ngeen a noppalu li la ñuy wax waaw mais mbokkam yi xanaa danoo feebar ñoom danoo xamul rek comme que jot naa ci dossier bi ba commencé ko traité di nga ma woo fii ne ma di nga ma woo fii ne ma ah ñu naan ndax da ngeen a di nga ma woo ne ma Adama jërëjëf de bu ma ci sama loxo bii laa ciy dugal ba mu ses incha allah kon baax na jox nan la loxo bu la dara metti waaw bi mu jufeen bi yëpp wax naa ko waaw lépp dina génn instant bi live bi ni adduna bi yëpp a ngi koy enregistré TikTok baa ngi koy enregistré waa YouTube baa ngi koy dugal sëñ Xaadim mii kay dootu ko defati ak ay mbokkam ok kon baax na waaw nit ñaa ngi ci commentaire yi site internet yaa ngi jël ñëpp a ngi dugal muy ma waaw ki mu jëtade waaw waaw bi doon tëj suuru alxames ci këram la koy tëj xam nga ñun ñëpp dañ ci këram la koy daj waaw da ngay jege téléphone bi nga defar écoute bi parce que leerul bu baax dana ne waaw xale ci mu jëtade waaw xale bi fi mu jëtade suuru alxames waaw mooy alxames mu di ci koor gi waaw bi ñu ne xam nga waa kër gi këram lañ koy fekki waaw bi waa daara di jàng waaw mi ngi woo xale bu jigéen bi nga xam ne moom la mujj tëddee ci biir néegam waaw di ko sëyee jàngkat yaa ngi jàng ci biti xale bu jigéen baa ngi ci biir mu koy sëyee waaw dégg ngeen loolu pare woggante ay yéram solaatub silima neggal ko daal di ñëw daal di ñoddi ak canapéem toog di waar nit ñi ku bon la de sëñ Xaadim ñii dama demee billaay góor di canapéem di wax ni nekk joxe addiya ne ko yote rey na suñ gone yëpp sëñ Xaadim daal tane ak yow ajo ko am jaar ngay wax yow da ngay wax képp ku bëgg a wax na wax Sénégal gi yëpp ngeen di seetaan ku bëgg a wax rek jox ko Sénégal gi yëpp ak leen di seetaan ku bëgg a wax na wax réew bi yëpp a ngi fii ku bëgg a wax nag nga dem beru ji bu fekkee da ngaa rus ku bëgg a wax demal wax maam jaar ma jox la nga dem beru nga jox la xale yëpp a ngi rus xale yëpp a ngi nii dañoo rus dégg nga xale yëpp a ngi nii toog dañoo rus kenn ku ne ngaa rus xale yu mu tëddee yëpp a ngi noonu dañoo rus a wax 27 xale 27 waaw déglu leen ku bëgg a wax nga ñëw wax ñi xale yëpp ngi nii mais ñun ñëpp dañu am kersa pour waaw ku bëgg a wax na wax kurus tamit amul problème mais incha allah rabbi ñun dana leen jàppale ci li sëñ Xaadim def li mu war a def yëpp dinañ ko def incha allah rabbi sëñ Xaadim mii dootu ko defati ay mbokkam dootuñu ko defati kenn du ko bàyyi nii mu sedd man dama cee yeex a jot mais lii bu ma ci jotoon bu yàgg kii réglé naa ko bu yàgg. billaay ba fa koor gi la woon. waaw ñi may réglé ci dëkk bii nii sëñ Xaadim bu ci gën a tuuti. kon dinañ gérer lépp. dimbalan ci de billaay dimbalan ci loo ci dimbale rek doyul. ak sëñ Tuuba. duma bàyyi mu sedd de incha allah rabbi xale yi mu violé di ngeen kontaan de. waaw. allo. waaw. ma ne koñ bi ba koñ bi daj benn jàng amatu si ndaw koñ bi ba koñ bi daj. waaw xoolal loolu xanaa kon kii jeexal na waa koñ bi yëpp.